noo ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci sëriñ bi mu jële ko ci sëriñ Abu Baraka mu jële ko ci Cheikh Mahamadul Muntaqa yàlla nañ fi yàgg loolu te wér. di ndokkeel jullit yépp dellu di sant yàlla ndax nëgë ni daaw ñaanoon noon ko fekk ren mu may nu ko noo ngi ko ci sant di ko ñaanaat mu may nu fekk wat déwén tam ànd ko wér akuk man akuk tal muy bis bi nga xam ne day firndeel matuk weeru koor bi nga xam ne suñu boroom moo wax ne ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo ko moom te moo koy fayal boppam naam moomam lépp waaye moom gi mu wax ne moo ko moom daf koo jox cër boo xam ne joxu ko ay moroomam yàlla nañ ca dajeeg lam ca digg lépp. weeru koor wi nag sëriñ bi nee na jàll na waaye jaamu yàlla moom day wéy la ca doonoon ay farata ñu doon ko def muy julli yi ak koor gi ci boppam bu ma nee julli ak koor yóbbal nañ seen bokk yépp lu ci nekk dafa am ay naafilaam kon naafila yooyu moom bu mu dakk rawati nag li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku wori ba noppi teg ca juróom benn fan day mel ne woor na li ko tàmbalee ren ji ba koor gi dellu si waat nu mu ko defee nag baax na su defee benn fan jël benn fan ba mat juróom benn baax na waaye nag dafa ne summa atba'u bi sitti min sawaal kon dafa mel ne tegale ko mooy li gën te ñi ngi jéem di man loo xam ne moo gën a jafe loolu fuuf koor ga nag dem na yàlla na doon suñuy lay ëllëg suñu digganteeg suñu borom yàlla na nu seereel fa mu jëm fa yàlla lan bëgg ku nu ko seereel fa moom waaye yàlla bu mu doon kuy layoo ak nun ëllëg ci ñàkk guñ ko ñàkkoon a taxawu ak sàggane guñ ko sàggane woon li ci des ci kanam na ñëpp góorgóorlu fexe ba lu ko rawoon ci koor gi bañ koo raw ci yeneen jaamu yàlla yi nga xam ne moo ci tege yàlla na ko yàlla indiwaat ci jàmm te boole ñu ña koy fekke ñi nga xam ne it fekk woon nañ ko ni nun daaw te fekke wuñ ko ren yàlla na leen yàlla yërëm seenu yaafus yóbbuwu leen nun ñi fit suñu ko farlu wala suñu góorgóorlu taxu nu fay nekk daa soob suñu borom rek waaye yàlla na ko soob nu fekk wat déwén sëriñ bi nag am yóbbante bu mu yóbbante ku nekk na dem yóbbaale ko fa mu jëm te tàmbale ko ca këram muy cërub diggante ki yilife ak ñam yilif ana nu muy demee nu mu war a demee dañuy jëli rek xissa boo xam ne mi ngi jaaroon ci koo xam ne ku mat sëkk kilifa la woon ab yonent ci la ngëneel yam waaye kii may wax ab xissaam moom dafa doon ab yonent ba noppi yàlla boolewaat ko mboolem lim bind muy dégg seeni wax di ko xam mu yonent yàlla bu ñuy wax Suleymaan moo waxoon yaa ayyuha nnaasu allimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay'in inna hada la huwa alfadlu almubin moo ne woon yàlla xamloo na ko li ko tàmbalee tey waxi njanaaw yi ak mboolem waxi rabi àll yëpp la ciy firnde mooy wa xushira li suleymaanu junuuduhu min aljinni wal insi wa tayr fa hum yuuzaun xata ida ataw ala wadi namli qaalat namlatun yaa ayyuha namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun fa tabassama daaxikan min qawliha yàlla da koo xam loo waxi njanaaw yeeg picc yeeg lépp jox ko lépp li na ci kaw suuf nit ak jinne yépp la cay firnde mooy bis dañoo daje di dem ba jub ba dugg ci aw xur mu dégg xorondoom yi waxtaan wenn xorondoom ne daa mel ne mooy seen kilifa ñoom ne leen gaaw leen dugg seeni kër bala leen Suleymaan ak ñem àndal di dëggaate di nappaaje te duñ leen yëg ni yéen a ngi dox mu daal di muuñ xam ne la ko yàlla waxoon agsi na bay dégg waxi picc ak waxi njanaaw yi ak waxi rabi àll yi mbindeef yëpp nit ñëw na ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yàlla may xam li ndundat yi di wax jur gi mu ne ko lu diis la de ndax da ngay xam loo xam ne doo ko mën a faj mu ne ko bëgg na mu ne ko ana waxe ñëw bëgg a xam mu ne muus yi ñu dëkkal ndax ñoom la gën a jaxasool la cay takk mooy saa booy dox ci àll ba yaa nga gis ay muus xamal ne soleetoo ab dëkk nit ñi rek lay dëkkal mu déey ko ci nopp bala mu ko déey mu tàmbalee dégg dem këram dégg yaari muus di waxtaane kenn ki naan daa xiif lool kenn ne ko muñal rek ndax séq gii di sab léegi tey mu dee ñu lekk ca ba mu ko déggee mu gaaw jaay séq
mu ne ko jaay na seq ga xanaa nag wee fi des nag wi moom lee mu médd xanaa su boobaa danañ doyal ndawal waa ji gaaw jaay nag wa lam ko ne woon di dégg loo mënta faj mu ne jaay na nag wa de waaye nañ nekk ni ko tuuti ndax moom mi léegi tey mu jóge fi xanaa su boobaa danañ togg yàpp ñu lekk sa ñun mu tiit dem ca si Suleymaan alayhi salaam wax ko mu ne ko ganaar ga sam njot la woon nag wa sama njot la woon sa njot la woon kon la ma la ne woon da ngay dégg loo mënta faj amul njëriñ mooy yóotu rek loo xam ne doo ko jot yu xamtiku te yu xamtiku wolof nee na dana tax a njol waaye boo bàyyee dellu ca la nga nekkoon ko yàkkamti baaxul sëriñ bi nag ne nañ jël misaal ci Suleymaan moom yàlla waxoon ne da koo tàggatal ngelaw li fu mu war a dox weer bu xëyee àgg fa wala mu gontu àgg fa wala Suleymaan ar-riiha guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahr Suleymaan moom alayhi salaam moom la Jibril ñëw jox ko kaas bu def ndox ne ko ndox mi ku ci naan duutoo dee mukk yowmal xiyaam rek da ngay daagu dugg ñëw ñu àtte waaye nag jaboot la woon di kilifa gu mat kilifa woo waa penc mi ak waa gox bi yëpp ñu daje mu ne leen moom kat Jibril la ko indil kaas boo xam ne ndox ci nekk tudde ko maaul xayaat ku ko naan duutoo faatu lu ngeen ci xam ku jaboot nag da nga jaboote ñu nekk am na ñoo xam ne dañuy seet la nga bëgg rek ñu di la ko wax ñu ne ko naanal ji jóge fu nekk ñu di ko yuuxu naanal naan ko ndax nga bañ a faatu waaye ci xam kilifteef ak xam lu ñu yilife mu xool ci mbooloo mi gisu ci ku ñuy wax su ñeel lu tax mën naa am nit ñee ko làq ndax dafa gàtt xeebuma ko ci gàttaayam boobu waaye noonu la ko yàlla bindee bu nit ñi taxee ba nga ko bañ a séen mu ne anamu ngi def rappel kuñ woo mu ne mi ngi nii ba mu des ko mu ne nañ ko seeti lu tax ñëwut ndax lii nii ci la bokk daa am kàddu ci lii ma yàlla yónnee daal di yónni ku ñuy wax aw fas loolu nag war nañ cee diglu bu baax a baax a baax ba mu demee su ñël na ko ñëwut mu yónni kii nga xam ne moom ñu ne dëkk ñu koy wax kalbu ba mu demee mu ànd ak moom dikk Suleymaan ne ko waaw lu tax ma yónni fas te fas moom gis nga ni mu mel ni ko yàlla bi ne ni mu jekke du sol mbubb du sol dara waaye fu ñu ko taxawal ñëpp di ko seetaan yàlla sutural ko mu ne ko li tax ñëwut dañ ko déglu bu baax lu tax ñëwut ànd ak fas moom léeg-léeg mu suur bay bajantu ba daaneel ka borom mi nga xam ne moo koy fal yafal ba muy bajantu léeg-léeg mu daaneel ko léeg-léeg it borom ba ko moomoon jóge fi ab noonam jënd ko di ko war kon nangul na ki ko doon teral ak ki ko doon teddalil yan incha allah musal ci ku mel noonu mu ne ko lu tax bi kël bu demee la nga ñëw mu ne ko kël bi de moom ku am kóllëre la ku am kóllëre la du mas a fàtte mukk ku tibboon tibbub ñam sax jox ko ak lu mu yàgg doonte benn yoon la ci ak dundam mu ne kon kat buntub diisoo ubbiku na daal di ne kon mbooloo mi ki ko fekki wutoon laa bëgg mu fekk la ma doon wax yàlla daf ma fay yónnee kaas boo xam ne ku ci naan dootoo faatu mukk ma doon ci diisoo gi yéen suñ ñël moom mu doon nekk nga xam ne lu mu gàtt na ma yàlla baal xeebuma ko dama ko waxee woon ci jóge la bokk ne ko ndox moom yow dong yaa koy naan wala sa njaboot wala say soppe ñoo koy bokk naan mu ne ko man dong lañu wax ma naan ko keneen du ca bokk mu ne ko kon kat gisuma xalaatuma yaakaaruma ne danga ko war a naan mu ne ko lu tax mu ne ko soo ko naanee neefi ñuy dem par benn ba nga ne tócc loolu kat gudd fan la waaye du gudd fan ndax dootoo am koo waxal dootoo am ko yónni dara ku la doxali wala koo waxtaanal kon li ma gis mooy nga delloo ko boroom te bàyyi fi àdduna nii mu mel ku war a ñëw ku war a dem kon boog bindangu noonu foo xam ne fii bu xóot la ci ne ku ci nekk bu jabootee ak ñam jaboote bu mu ca naw ku taxaw ne léegi ñëpp di ko séen nga xam ne kenn laaj ba xam ñëw na ndax ñëpp ko gisandoo ak koo xam ne daa gàtt tugut ba dañuy laaj ba xam ñëw na wala ñëwut ndax kenn séenu ko
ndax yàlla bindu dara ci neen maa xalaqa samaawaati wal ardi maa xalaqa samaawaati wal ardi ma baynahuma baatila maa xalaqa samaawaati wal ardi ma baynahuma laa'ibiin ku ci nekk amul kenn ku amul njariñ kon boog sëriñ bi nee na ki nga xam ne daa jaboote nay baal xel ñëpp tey bàyyi xel ñëpp di ñaan nag suñu boroom mu déggloonu ko te xam ne xalaat yi ak xam-xam yi mi ngi ne góon ci gaay yi am na si ñooñ nag day mel ne garab gu dëkk sàngam bala moo génne dara faaw nga fëgg-fëggal ko mu door a génne lam xam waaye lu nekk mën naa am yàlla yëmalewut kon boog sëriñ bi nee na nañ ko yóbbuloo te kenn ku ci nekk bu demee mu tàmbalee ko ci kër gëm yilif ak ñam yilif baal xel ñëpp di bàyyi xel ñëpp bu mu xeeb kenn bu mu xeeb xalaatu kenn bu mu xeeb xam-xamu kenn te ku ko sut ne ko na ko wooyee njool mi di ñaan nag suñu boroom nawet bi ñu jublu mu doon nawet bu teel bu barkeel buñ muurloo ñun ñëpp fekk tàmbali bi ak cotti la te bokk ci ña koy jariñoo daal tudd nawet bi rek ndax li mu yaatu waaye ku fi jóge it la muy liggéeyee ak ku mën a doon ak fu mën a jëm yàlla na ko ci yàlla defal barke te may nu ay fan yu gudd tàmbalee ko ci suñuy kilifa ñun ñu tàmbalee ko ci moom mii sëñ Abdou Fatah ak sëñ Abdou Lahad mii toog ak sëñ Cheikh Awa Balla meeg ñi ngi ko bokkal ñëpp ñu jàllale ko ci ñoom ñañ ko war a jàll ñun ci ñoom la ñuy yamagoon waaye danañ ci lim tuut danañ ci boole sëñ Abou Baraka mi nga xam ne moom la fi sëriñ si nekkal ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifaam ak mboolem jullit yëpp di ñaan ñu fekk ko ay ati at la suñ kilifa gu baax nga waxoon rek ay ati at bañ a noppi te at mu ci dikk fekk ñu tal ko te wér te man ba mën a jekku ndigal yi nga xam ne day jóge fi suñu borom ak yi jóge fi sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.